wa yatahaza dana loru ku la man képp koo xam ne fi naari yaa nga dëkk ak ñoom ca sawara min nat ni butoonihim ci xet gu bon ngay génn ci seen biir isaariixu bu ñu demee ba nga xam ne ngelawal ga tahiin gaar na leen ndax mbugal mu metti ma ca àllaaxira wala lahu waru ko moom jullit suxbatu faasixin muy ànd ak ab saay-saay ndax mën na ca ami mbugalam yàlla wala xultatuhu walta jaxasook ab saay-saay moom jullit li xayri durrin ci lu dut lor ju teew mus jalaa ju mu man di doon ab saay-saay nag bu dee boo rangandoowut ak moom doo jot sa xaalis ca banque ba boo rangandoowut ak moom doo dem ca faju ca dispensaire ba ca l'hôpital ba kon faaw ngeen bokk jataay yooya waaye budut loola rek bul jataayoo ak moom fenn boo jataayut ak moom doo dugg ca woto ba loolu lor ju teew la boo ko defut loru waaye budut loru bu leen dend bu leen toog bu leen bokk ab jataay ndax waman yu saarikhum ku bokk ak ñoom ona fii ci àddina fii isihim ci seen tedd ngay àddina yii koo kii yàkkun dina nekk sarikahum di bokk ak ñoom xadda ëllëg fii zullihim ca toroxtaange yeleen sunu borom di waajal wàcctani boo na ngeen watanduk xultata aulay di jaxasoog ñii nga xam ne ay saay-saay lañu ndax li annaha naka jaxasoog ñoom kat min axbahil asiya'i bokk na ca la gën a bon ca la gën a bon lakin waaye mu daaratuhumoo maslanteeg ñoom nag xat no di bat soppees na ko ndax borom doole ju saay-saay bu kilifaay julit ya maslante wut ak ñoom mën nañoo sonal njaboot ak julit ga kama bin nassin nii la nekk ci xam bind ma nga xam ne fi hadisin nekk na ci hadis di waxtaan woo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxtaane xat sabat ci lu sax wa hadduha melokaan wa nag ak doxalin wa limis na ko irdaawum ees gërëmanteeg ñoom ndànk rek ca kaw maslaak ñoom ndànk rek bi xayri ma ci lutul loo xam ne at nuhiya sunu borom tere na ko nag lay doon makrohan tayit na doon loo xam ne sunu borom sibu ko xul waxal aw muharrama la ngeen di masla tamit na doon loo xam ne sunu borom araamalu ko waaye bu dee loo xam ne sunu borom da koo tere mbaa mu sib ko mbaa mu araamal ko nag kenn du ca maslaak ñoom na yàlla am li mu bëgg num mel baax na walam talix yellul tamit maslante ga illa li aalimin lu dut boroom xam-xam na ko jiite di wax ak ñoom di jëflanteeg ñoom kamil boroom xam-xam bu mat sëkk xat kaana kook nekk na saaha daalatin di boroom ak maandu kooku moo war a wax ak ñooñee nga xam ne ñooy boroom doole te di saay-saay cim pénc faaw ku mel noonu di maslaak ñoom na yore kàddu yooyee wala yemil kook du jàng fal aalimu boroom xam-xam boo xam ne nag aljaahiru day jàng laa talixu yoyowu ko bii maslante googee wa misloo naka noona aljaahilu kook aji réer la koo xam ne boroom ak réer la kooku tamit buñ ko bàyyi muy maslanteeg ñoom ca penc ma ay dan ba tey fantabihi na nga yeew yow mi jàng sa diine Sëriñ Tuubaa nee na wala lu hoo waru ko moom jullit talabu rilvanil bara muy sakku ngërëmal mbindeef bi suxti sil jalaali boole ca nag di mooy borom màgg ga di yàlla baari il baraya kay aji bind ja jaam ña yàlla wallahu yàlla wa rasuluhu ak yonente ba aj dëru ñoo gën a yeyoo bi an yurdi ci ees gërëm loo leen jamiwul mu'minina ci mboole muy gëm yàlla ya nag loolu mu leen war fi zaman ci diirab jamono waxat ata dikk na fi xawli ahmad al makin ci waxi muhammad kay ku dëgër ka salla wa sallama alayhi yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm ku laayin ci bépp waxtu amin mursiluhu sunu borom moomu ko yónni yal na saxal ci moom teraanga ak jàmm wa ali ak ñoñam wa sahbi ak i sahabam amin
wa kullu mu'minin ak jëpp aji gëm le bihi rasulillahi min isbihi ca kuréelam ba amin. moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam hadisun wax na waxtaan mu di ca wax ne laa taxata lil maxlooxi bul topp mbindeef moom sunu borom moo ko bind fi masiyatil xaalixi ci mooy aji bind ja di yàlla.